ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu musdoo ci saytaane wax bismillahi rahmaani rahim ñu ngi delluwaat di sant sunu borom subhaanahu wa taala ci mboolem cant yi nga xam ne yeyoo na ko di ko sant ngir lim ñu boole ci ummatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaye di ko sant ngir kattan ak wér-gu-yaram gim nu may bañ mën a dajawaat ci bis bu tedd bii de sayyidul ayaam di ko sant ngir moom sunu borom subhaanahu wa taala képp ku jub moo la jubal waaye képp ku dëngit yaa teg yoon wam la nga daloon waaye soo ci jaaroon mën naa mu dimbale la nga jub julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne moom la yónni ci ñun mu yërmande yónni ko it ngir mu defal jikko yi waaye yónni ko it ngir mooy sunu royukaay di julli ci ñooñam ak saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi teg sa tànk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam di la dox assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bis bu tedd bii di sayyidul ayaam di ajjuma ji mujj ci rakk ji gàmm di leen ci nuyu di leen ci ziare di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boolem xéewal yi nga xam ne diggal na ko ci bis bi tedd bi yàlla na ko yàlla may rawatina li mu wax ne am na waxtu ci nëbb woo xam ne képp ku kër yi ba dajeeg moom loo ñaan sa borom ci xéewal ak ci ngëneel yàlla defal la ko yàlla na ko yàlla defal muy waxtu yu ñu nekk ba yàlla jéggal ñu ci sunuy bàkkaar zaahiran wa batinan yàlla teg ñu ci siraatal mustaqima te dëral ñu waaye yàlla musal ñu sun noon bi gën a magit mooy seytaane ak bakkan ak bànneex ak yàq-yàqu adduna waaye yàlla may ñu dund ci gëm yàlla gu wér a wér a wér tafaatu ci gëm yàlla gu wér yàlla mën na ko yàlla defal yàlla laqal ñu suñu réew mi di Sénégal fa yàq mu teeb ak réew jullit yi ak réew yi ñu war yépp mbokk jullit yi ñu ngi leen di dénkaat suñu bopp ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy taxit lu nu ñaan suñu boroom mu teel a nangu te bu nangoo barkeel ndax ragal yàlla mooy nangul yàlla rek fu ñu la waxee ragal yàlla waxuñu fu ñu ne yàlla ngay forfëre wala nga tiit déedéet ragal yàlla mooy fu ñu ne yàlla ne def leen nga ne bërët dem defi fu mu lee bàyyi leen nga toog bàyyi bañ a def lu mu digle kenn du la ca jiitu lu mu tere kenn du la ko njëkk a bàyyi loolu rek mooy ragal yàlla képp ku yàlla may loolu nag lu mu digle nga nekk ci kër kenn sa kattan lu mu tere nga bañ ko jege fenn nag koo xam moom am na ragal yàlla te ko am ragal yàlla nag sunu borom nee na fii ci àdduna laa lay dimbalee jafe-jafe boo am ma génn la ca may la war fa foo ko foogawut jéggal la say bakkaar may la xam-xam te boo faatoo mu yóbbu la àjjana kon nag loolu jar na lu ne am ko te loolu mooy lépp moo tax ku am ragal yàlla am lépp ku ko ñàkk ak loo mën a am amoo dara yàlla nu yàlla may ragal yàlla yàlla nu yàlla xiir ci ñu def ndigalam bàyyee tereem yàlla nu yàlla xiir ci ñuy def ay ndigalam kem suñu kàttan te bàyyee tereem yàlla nu yàlla mën na ko yàlla nu ci yàlla dimbale moom rek moo nañu ko mën a dimbale rek yàlla nu ci yàlla dimbale bokk jullit yi thème biñ bëgg a waxtaane tey xam naa ñu nekk ci jumaa yu bëree bëri ku ne xam na ne ay commerçant bëri na ci lool moo tax dañoo bëgg a waxtaan tuuti ci commerce rek ñu xam ne métier bu noble la métier mu màgg la mu rëy la mooy commerce jënd ak jaay te suñ borom dafa ñoo sant ñuy kër yi bañ a noppalu suñ borom moo wax ne doomu aadama moom noppalu jigu ko li ko jig mooy kër laqad xalaqna al insana fii kabadin doomu aadama dama koo bind ngir muy kër wala si jaala lakum al arda mihaadan waaye lam ca teg ba muy wax ci am may wan nahaara maasan mooy bëccëg bi da ngaa war a jóg de liggéey wala si jaala lakum al arda zalulan man maa leen bindal suuf te tàggatal leen ko famsuu fi manaakibihaa war leen ci suuf te di jaay wa kuluu min rizqihi pour ngeen liggéey pour ngeen mën a am lu ngeen dunde liggéey boobu nag li ci jiitu mooy métier mi ci nga xam ne moom mu noble la mu baax la mooy commerce day métier la moo xam ne suñu borom subhanahu wa taala sax da koy jëflanteeg jullit yi suñu borom sax jullit bi ne gëm naa yàlla tey topp ay ndigalam sax suñu borom nee na day commerce loolu kooku muy def lay commerce li muy def commerce la ndax li muy def ci nangul yàlla bàyyi ay tereem day mel ne kuy jëndante yàlla ndax yàlla da koy faye jëfam yooyu lay jaay yàlla faye ko àjjana
moo tax mu ne yaa ayyuha llazina amanu daan hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin dina ko mooy la mën a tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalihi wa anfusikum ndax duma leen wan commerce bi ëpp bénéfice boo xam ne da leen di musal fii ci àdduna ak àllaaxira commerce bi nga xam ne su ngeen ci amee bénéfice su ngeen ci amee bénéfice ëllëg da leen di musal ci sawara ñu ne ko mooy lan mooy gëm yàlla tey jihaad fi sabilillahi seeni alal ak seeni bakkan loolu firiwut xeex rek jihaad fi sabilillahi mooy loo am nga def ko ci yoonu yàlla waaw kii jàngale ngir yàlla kii liggéey ngir yàlla mécanicien bi nekk ci place am te la muy def da koy liggéey ngir yàlla pour dund ak njabootam tailleur bay ñëw te da ko def ngir yàlla pour liggéey njabootam commerçant bi nekk ci bitagam di jaay te liggéey ngir kooku mu ngi ci jihaad fi sabilillah ndax lam nekk bu dee lam ci jublu rek mooy dundalu njabootam ba mën a tedd ba bañ a war di laaj kooku la muy def jihaad fi sabilillah sun borom nag nee na kooku ki koy def day mel ne day jaay man may jënd man yàlla dama koy jënd ma yóbbu la àjjana moo tax feneen nga gis ci feneen ma nga inna allaha ishtara min al mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna wa amwalahum bi anna lahumul janna man yàlla jënd naa jullit lu ma jënd ci ñoom seen bakkan lu ma ko jënd àjjana yow mi jox sa bopp yàlla nangul ko suñ borom nee na daa mel ne da nga maa jaay man may jënd kon gis ngeen commerce suñ borom li ngay def lépp ba ci bisu àjjuma sax suñ borom ba muy tudd may yaa ayyuha allazina amanu izaa nuudiya lis salaati min yawmil jum'ati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun da yéen ñi gëm yàlla su ngeen déggee nodd gu njëkk ci ajjuma bàyyi leen njaay maag lépp lu ngeen doon def ci commerce da ngeen ko tëj magasin yi tëj bitig yi tëj cantine yi ñu ne ba ndax ne loolu moo gën ci yéen de te suñ borom moom lu mu gis ba ne looloo gën ci yéen looloo gën ci ñun zalikum xayrun lakum la tëj seen place yi ak lu ngeen yaakaar ne da client yaa ngi ñëw it ak lu client yi bari tëj leen place yi ndax loolu moo gën ci yéen zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun ñu ne ko tax ma ne bu ngeen ko defee yàlla jégal leen seen bakkaar waaw kon nag tam nee na man maay may wërsëg dem julli ji du la tee am wërsëg ñàkk bañ a julli ji du tax nga am loo wërta am kon jullit bi la muy def muy commerce lu am solo la lu am solo waxaat feneen sax allazina yunfiquna amwalahum bi layli wa nahari sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuura kiy joxe alalam nee na guddeeg bëccëg ngir yàlla mu ne da caa ragal tonawu commerce boo xam ne lan du lamb nee na commerce ba muy def mooy la muy def di ko jaay yàlla loolu moom du lamb commerce bu ne mën naa lamb waaye nee na jaay yàlla kuy jaayante ak yàlla nee na kooku moom la muy jaay du lamb ndax la muy jaay yàlla da koy jënd te ne la mooy lan ngay dimbale jullit yi ngir yàlla ci sa alal jëm la jox kon nga gis ne métier commerce looy def ci lu baax rek te yàlla tax rek loolu commerce looy def ci lu baax rek te yàlla tax rek yaa ngi koy jaay yàlla te yàlla dana ko jënd waaw jàppal ne kon da ngay jaayante ak yàlla client bi mooy yàlla yow yaa koy jaay te yàlla nag kuy jaayante ak moom la nga koy jaay daa war a nekk lu sell lu baax parce que jullit bi dafa war a xam ne alal ju lew jëla suñu borom bëgg soññ nañ lool ci ñu wuti alal soññ nañu lool pour ñuy dox di liggéey soññ nañu lool ci jullit bi bañ a toog bañ a nekkom yembar ne yàcc na yasar déedéet daa bëgg muy yëngatu di liggéey pour mën a am lu mu dindi xarrij yaddaka antal alayka rizq la yonente wax xarrij yaddaka hadiis qudsi la yëngatul rek defal dara rek man yàlla ma jox la waaye toog rek bañ a def dara islam bëgg waaye daa bëgg la ngay def itam lañ cay am nekk lu lew alal ju lew suñ borom dafa bëgg alal ju lew alal ja fa nga koy wute moo tax mu ne man yaxus maalan bi xaqihi yubaarak lahu fiihi wa man yaxus maalan bi xayri xaqihi fa laysa lahu yawma alqiyamati illa annaar nee na képp ko xam ne alal jëm am dafa amee ci lan yoon moom nga ko amee jaar ko fa mu ko war a jaar fa lew ba am ko nee na yàlla day barke alal jooju waaye képp ko xam ne alal jëm am daj ay tappaleeg ay caaxaan la ko amee nee na lu mu bari yawmal qiyaam moom sawara la yàlla di fay moo tax ma ne laysa lahu yawmal qiyaam illa naar kon jullit bi war naa xam ne li muy sàkku mu tuuti te lew moo gën tëb mooy lu bari te lewut lu mu bari te lewut du la jëriñ dara moo tax gis mu ne kuy lekk alal nit ñi tooñ leen di nax nit ñi di lekk sa alal dafa mel ne sawara ngay lekk inna alladina yakuluuna amwaala alyatama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira képp fi ndax nit ñi nee na di lekk seen alal jàppal na li muy lekk sawara la
moo tax gis ngeen cancer yi ni mu bare feebar yi bari yi léegi lu ci baree bari lekk alal bi lewut moo ko wax te jullit bi li muy fàggu daa war a lew yonente bi ne inna hadha al maala qadiratun xulwa fa man asaabahu bi xaqihi ne na buurika lahu fiihi nee na seen alal ji mu ne ma ne alal yàlla jigéen am ba ne ko lu neex la lu nutax la lu neex ci bakkan la waaw lu neex la nga am alal waaye nee na ko ko amee ci yoon wu dagan amee ko ci nu dagan yàlla barkeel ko yàlla da koy barkeel waaye nee na ku ko amee ci yoon woo xam ne nag boo barkeelut nee na yow na nga xam ne sa alal ji moom toroxtaange dong la lay indi toroxtaange rek la lay indi yawmal qiyaamati kon gis nga yonent bi daa bëgg ku kii liggéey li muy liggéey mu defe ko ci yoon wu lew amee ko ci yoon wu lew wuta ko ci yoon wu lew wu dagan loolu dana tax la muy am barkeel ak lu mu tuuti barkeel ak lu mu bari barkeel waaye alal ja soo ko wutee ci yoon wu lewut mën naa bari lool da nga koy fajoo rek jëndee ordonnance rek ay coono rek la lay indi ëllëg itam ndax suñ borom alal ji bari doo ko yóbbaale àllaxira alal ji li muy bari njaboot gi li muy bari fi nga koy bàyyi sa compte yi bu feesoon jàll nga naan maa ngi am naa nangam milliards itam ñu naan bi faatu bàyyi na fi milliards du ko yóbbaale de bis boobu ngay dem yowal xiyam dara nga du yóbbaale lu dul sa jëf yi nga jëfoon rek amaa ngay faatu yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim sun borom nee na yawmal qiyam kenn dafa yóbbaale njaboot kenn dafa yóbbaale alal loo fa yóbbu mooy xalbun salim mooy xol bu fees dala gëm yàlla ak ragal yàlla te bokkaale ne kaw ci booba xol dong mooy jariñ yawmal qiyam kon alal ju bari ji soo ci deful lu baax it du la jariñ dara kon julit bi war naa baax moo tax mën a wan yaati ala naasi samaanun laa yubaali rajulu mën a jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi dootuñu bàyyi xel seen alal ja ñu am amin xalaalin am xaraamin nu leen neex rek lañ ko amee luñ xalaat na suñ ko defee am alal rek seen yoon nekkul te dagan na wala daganut nañ ko am rek mu ne jamono gi ñëw nag mu ne jamono jooju nag bis bu ñëwee xam leen ne taskare ñëw na yàlla dana leen natt ci lu bare ci ay jàngoro ak feebar natt leen ci ay musiba yu bare ndax alal ni ngeen koy wuti kon jullit bi na bàyyi xel bu baax a baax alal ji muy wut nan la ko war a wute nan la ko war a amee ndax dafa war a nekk lu lew warut a nekk rek loo xam ne da ngay këf rek nee na kii wut alal ci lu lewut nee na day mel ne kii lekk te du suur wa masaluhu ka masali lasi yakul wala yasba nee na day mel ne kii lekk rek te du suur di lekk rek te du suur waaw nee na biir bi day gën di këf ndek ma kon alal ja lañ ndax kuy lekk te du suur feebar rek moo lay dal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay docteur ñëwee Madina fekk ko fa di ko laaj ne ko dañoo bëgg ba fekkee ay jàng mën a leen ñun de nahnu qawmun laa naakulu hatta najox wa isa akalna laa nasbax ñun de nit lañ ñoo xam ne duñu lekk mukk te xiifuñ te bu ñuy lekk duñu suur ñu ne ko yow de kon nañ jóg yow doo feebar loolu ko koy def doo feebar waaye koo xam ne day lekk rek foqale alal di nu mu ñëwee rek ngay tibb rek noo mën a gën a tibb rek tibbal rek di tibb nee na kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku yowmal qiyam musiba rek la ko indil sawara rek la ko indil moo tax mu ne woon jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi duñ bàyyi xel lool te nag da caa teg sax ne nag li mu wax ne nee na illaa tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban nee na yàlla sellut yàlla ko sell la te bëggul lu dul la sell te nag inna la amara al mu'minina bima amara bihi al mursalina nee na yàlla lim digal yonent yi loolu la digal julli ci de lépp lu yàlla digaloon Ibrahima digal ko Moussa digal ko Isa digal ko Seydina Muhammad loolu la ñu digal ñun lu mu leen digaloon yaa ayyuha alladina amanu kulu min at-tayyibati yéen ñi gëm yàlla yaa rasulullah yaa rasul kulu min at-tayyibati lekk leen lu lew wa amalu salihan te ngeen di def lu baax yàlla daf na yonent yépp li ma leen di digal mooy la ngeen di lekk na nekk lu lew te ngeen di def lu baax keneen bi ne kulu min tayyibati ma rasaqnakum keneen bi mu ne na ngeen di lekk li ma leen wërsëgat seet leen da ci gën a lew ngeen di ko lekk waaye alal bi lewut bu leen ko lekk ndax dama leen di jox misaal waa joo xam ne daa tukki kawar gaa nga mu fënd tilim sonn lool jaaxle tàllali loxam di ñaan boromam ndax dem na ba jaaxle nee na te la muy lekk daa xaram la muy naan daa xaram dundam yëpp daa xaram col ga muy col lépp daa xaram nee na muy tàllal loxam di ñaan nee na waaw kooku nu yàlla dina ko ñaanam ki nga xam ne lépp lu ñuy jëfandikoo daa xaram nee na yàlla dina ko ñaanam moo tax mu ne anna yustajabu lahu
na ko yàlla nan la yàlla di nangul ñaan boo xam ne sax li ngay lekk li ngay naan li ngay sol dara daganu ci te loolu bari na lool nit ñi léegi seetatuñ dañ naan alxaayatu tubarrirul wasila mooy loo bëgg am nag noo ko mën a amee baax na loolu moom benn slogan la bu bon a bon alxaayatu laa tubarrirul wasila li nga bëgg noo mën a def ba am ko rek am ko déedéet loolu du lislaam lu ne da laa wutal bunt boo xam ne fa ngay jaar ba am ko kon jullit bi ca bunt booba la war a jaar su fekkee bëgg na lu lew te bëgg na bu dajee boromam yowmal qiyaam ndax kat suñ borom nee na yowmal qiyaam kenn du séq benn jéego lu ne danañ la laaj ñeent yii sa dund bii foo ko passé woon ba nga nekkee gone sa ndaw ga foo ko passé woon sa alal ji nga am foo ko amee ba nga ko amee foo ko dugal sa xam-xam bi nga am noo ci def sa alal ji nga am noo ko amee nga ne waaw ba ne boo ko amee ba pare mu ne la fan nga ko dugal loo ko dépassé ndax ci lu neex yàlla nga ko amee nga ne waaw mu ne ndax def nga ko fu neex yàlla waaw ndax nee na kat waxoon na fee ne inna hadha al mal qadratu fa man asaabahu bi haqqihi nee na wa wadaahu bi haqqihi nee na fa ni'mal ma'unatuhu nee na kii am alal te am ko nam ko war a amee def ko fa mu ko war a def nee na boo koy mun alalam bi dimbale na ko ci lan jaamu yàlla dimbale la ko ëllëg pour mu dugg àjjana kon alal day yóbbu nit àjjana suñu alal jii ñu am te yonent bi nee na buñ lay robi ca armeel di la yóbbu sa alal da lay topp sa jëf topp la say xarit topp la buñ demee ba gas ba suul nee na sa jëf dong moo lay fekk ci biir armeel ndax fuus fekk la ci biir bàmmeel ba mbokk yi xarit yépp wàññeeku alal ji wàññeeku ñoom ñëpp bàyyi la dem nañ seen yoon soo fa amee ñetti fan bu la yàlla dekkalee lay jëkk a feeñ mooy sa jëf bu dee ju baax la woon nit ku sell ku yor xet gu neex ku mel na wala man nga gis ko bég lool waaye yow kan la yow mii moom nënu nga ma ko ba yow sa xet gi neex na ma la man maay sa jëf yu baax yi nga jëfoon ci àdduna bu dee ko mel na nga war a mooy nit ku ñaaw sol lu xeeñ ba bu la jubee ay kilomètres nga dar sa bakkan yow bu ma jege ba jóg ba ne kay danaa ñëw de lu tax ma ne maay sa jëf ju ban ja nga doon jëf ci àdduna moo tax sëñ Tuubaa ne tallahi maa ngi giñ ci yàlla man sëñ Tuubaa ne lay sa yanfa'u sax sa gadan nee na ëllëg suñ la dugalee sa bàmmeel nee na dara du la fa jariñ lu doon tegu woon ci siraatal mustaqim alhuda si wa xayral huda sëñ Tuubaa bëgguñ de ci mawaahibul qudus tallahi lay sa yanfa'u sax sa gadan inda hululi ramsihi siwa alhuda buñ la dugalee sa bàmmeel nee na dara du la fa fekk lu lay jariñ lu dul jub goo juboon ci àdduna nekkoon ci ndigal yàlla yi bàyyi ay tere contraire ak ñun liñ gëm nga xam ne moom jàpp nañ ne moom Bassirou Diop moom bu dee murid la rek buñ ko dugalee ci bàmmeel jeex na waaw bu dee murid nga ndax murid sëñ Tuubaa nee na murid mooy koo xam ne du bëgg du dul ngërëma suñu borom jéegam yépp ngërëma suñu borom kooku tey bu duggee ci àjjana waaw waaye ki nga xam ne moom adduna rek la fi dekkaloon ndax kooku déedéet daa murid ak malit yow tijaan bi tam jàppal loolu yow xaadir bi jàppal loolu déedéet da ngay nekk ko xam ne la sa kilifa lam nekkoon fan tegoon tànkam lan daan digle ci lu baax ca nga ne ko lam daan tere waaye nekk ci loolu neex ba pare defe ne boo demee bàmmeel ñu fekk dafa déedéet danañ la bàyyi ñu tëccatëccal la du ma la te nag sawara moom am fa benn fan sax nag da rajël ko benn waxtu benn minute benn daqiqa benn seconde sax am ko fa daa wóorut te la jëy musal nit ñi mooy nekkoon ci ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla nu yàlla xeet gi nekk ci ndigalam bàyyi tere waxtu ñàlla bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبعد mbokk yi kon kii commencé na xool li muy jaay gis nga lépp loo xam ne suñu borom daa xaraamal lekk wala mu xaraamal naan ko wala mu araamal sol ko loolu daa xaraama jaay lépp lu yàlla xaraamal shar'an nga xam ne sharia dana lii dañ ko xaraamal alquran ñëw sunna ñëw téere yi mag ñu baax ñëw ne daa xaraam loolu daa xaraama jaay kenn du ko jaay moo tax gis nga yonent bi ne la yakunanna min ummati aqwamun yastaxilluuna alxirra walxarira walxamra walmaazifa nee na jamono ngi ñëw dama am sama nit ñoo xam ne dañ may mbubboo man Muhammad ñuy daganal lan njaaloo ñuy daganal lan góor jigéen may alxirr ñuy daganal lan sangara ñuy daganal lan
sol yére yu seer a seer moom lañ tudd alxarir mooy sooy bu njëkk jamono yonent bi da daan tere ko sol da daan xaraam ci góor muy sol sooy nee na jamono ngi ñëw nag dootuñu xool la ñuy sol lu ñu neex sol jamono ngi ñëw nee na ñu daganal musique ak lépp lu aj ci musique almaasa léegi gis nga way musique yi télé yi rajo yi lépp même léegi sax jàng yi màggal yi gàmm yi dañ koo soppi léegi ay musique daanaka bi ñuy dem boo ñëwee fii léeg-léeg Kaolack bi ñu jéggal ma léeg-léeg bu ñuy waajal màggal safar da ngay dem ci gàmm goo xam ne musique bi da ngay yor ndënd yi di tëgg day way loolu kay xam nga ne moom loolu moom ku ne xam na ne sëñ Tuubaa ci boppam sax baas boobu bu fa avant dara génn na ba dem yoonam bi yàgg ba yàgg nga gis ñoo xam ne dañuy jóg di dukkat di fecc loolu du lislaam loolu du diine loolu benn kilifa nangu yooyu yëpp su borom ne daa xaraam sëriñ si Abdou Lahad ba ko waaju jubee di fecc ma yàq peqet sëñ bi laan na ko loo ci jublu mu ne xanaa sant sëñ Tuubaa sant leen mu ne ko baax na bàyyil ba nga dugg bàmmeel ba am fa ñetti fan da nga xam ne yàlla fawut faluwut de li ngay def nii boo duggee bàmmeel ba am fa ñetti fan wallaay da nga xam ne yàlla fawut faluwut léegi nag boo ko defee suuf sëriñ day dégg rek kontaan waaw yooyu kii taalibe la parce que léegi lu neex nit ñi rek la ñuy wax parce que loo xam ne boo ko waxee taalibe mën a jox addiyee rek baax déedéet loolu sëriñ daaw ñu doxe noonu buñ la masaan gis nga takk lam da nga ko tekki duñ la jox lu ko mukk te tekki woo ko boo takkee seen duñ nangu mukk nga nuyu leen te tekki woo ko bu sa bopp bi sëqee ba mel nen wala nga wattu genn wat bi mukk ci àdduna duñ nangu la nuyu mukk te dindi woo ko léegi nag loolu yëpp toppatuñ ko te yooyu yëpp nag jullit bi dafa war a xool moo tax bu ñuy jaay kenn du dagana lépp loo xam ne daa xaram saraan rek dafa xaraam nga jëfandikoo ko rek daa xaram nga jaay moo tax jaay médd su ma lay jaay médd ñëpp ne waaw ki li muy wax nii médd nees koy jaayee waaw man ngaa dem ci buuse bi de am xar dee ca koñ ba wala dee gu bees kenn yëngu ko mu fees ba pare dugal ci mbuusam ñëw di jaay ci marché bi man naa am de te mi ngi am ku nangoo feesu xaj di ko jaay ci ma ku nangoo feesu mbaam yóbbu ko fa ñuy jaay yàpp di ko jaay kooku mën ngaa jaay médd ku ko def ku ne nag na nga xam ne li ngay def daa xaram alal jëm te am daa xaram mun ta def lenn ci jaamu yàlla loo ca def ci jaamu yàlla du ko nangu mbaam xuux de moom aka am bénéfice su ma yoree mbaam xuux de su ma ko jaayee xaalis bari la daa xaraam lekk mbaam xuux daa xaraam jaay mbaam xuux daa xaraam kon kuy commerce itam mbaam xuux moom teg ko fële yow en tant que jullit jaay ko daa xaraam te bari na jullit yi commerce ci mbaam xuux xaj dong mooy li nga xam ne daa xaraam suñu borom maye ci ñu may ci ubbi ci bunt xaj bi nga xam ne xajub gardien la day garde wala xaj bi rëbb may nañ nga jaay ko waaye dañuy wax ne mooy métier mi gën a bon ci métier yi bi gën a ñàkk solo mooy koy jaay xaj waaye dagan na ñaari xaj yooyu moom nga jaay ko xaj bi rëbb ak xaj boo xam ne day garde lu dul loolu nag xaj beneen may ñu nga jaay waaye jaay mbaam ko daa xaraam dafa xaraam jullit bi na ko xam jaay sàngara yonent bi nee na oto ba yow mi jënd sàngara ki la koy jaay oto bañ ko sof lappatoo ba yenn kees yi di ko dugal ci oto ba koy sof ba fañ egsi ba fañ koy teg ba di ko jaay nee na loolu ñoom ñëpp suñu borom tëkku na leen yow ma xëyam sawara la leen yow mi ko jënd ki la koy jaay oto ba nga ko dugal ka la ko doon gàddu di la ko sofal bitig ba nga ko teg yéen ñëpp yonent bi nee na ñoom ñëpp yàlla rëbb na leen yow ma xëyam sawara la leen jëm suñ tuubut te fii ci réew mi ñuy jaay sàngara 80% ay jullit te nag jàppal ne kullu muskirin xaraam lépp loo xam ne soo ko naanee rek soo ko jëfandikoo rek man di taqalal sax loolu daa xaraam te xamul ku ne xam ne sàngara day man di noonu lay xaraamale dorog noonu la ñuy xaraamale yamba noonu la ñuy xaraame doom yi nga xam ne soo ko naanee taqale sa sago lépp loo xam ne soo ko naanee taqale sa sago bu doon andi milliards soo ko jaayee daa xaram alal jëg am daa xaram mënta aj makk mënta sarxe mënta joxe asaka mënta def dara daganu ci ak loo ca man di am sawara la jël moo tax kiy jaay jàmba kiy jaay dorog kiy jaay sangara kiy jaay yu xaram yooyu na jàppe boppam ne li muy def lu xaram la kooku mooy li moo xam ne yastaxilluuna dañuy daganal njaaloo jigéen ji jaay boppam wala ki koy defalal carte buy jaay boppam koo xam ne jàpp na la muy def daa xaram parce que njaaloo daa xaram kon kenn du ko daganal kenn du daganal kenn lu xaram
daganul ci kenn muy daganal lu xaram te jaay jigéen ñaa ngi leen di defar carte ñuy jaay seen bopp. mas naa leen fee nettali ne benn labbe moo ko nettali woon ca jamonoy Senghor wax ne dafa demoon ci Senghor ne ko man day labbe diw man de sëriñu Sénégal yi jaaxal nañ ma booba ay sëñ Falloog sëñ Babacar Sy mag ñu baax ñooñu ñoo fi nekk sëñ Modou Moussa mag ñu baax ñooñu boobu sax xëy na boobu sëñ Modou Moussa dem na waaye jamonoy Senghor boobu sëñ Falloog ñu fi nekk nii ñu baax ñu fi nekk mu ne ko man damaa gis lu ñu ñaan la yàlla nangu ko man dañ maa jaxal lu ñu wax rek yàlla nangu man daal lu tax lu ñu ñaan yàlla danga ko laal loolu jaxal na labbe bi ne ko loolu de mën nga koo dindi mu ne ko nu ma koy dindee mu ne ko fexeel ba daganal njaaloo rek fexeel ba wut ay carte di ko jox jigéen ñi jaay seen bopp rek da leen ko jaay nag loo ca amee nag ci xaalis bu ko dugal fenn na nga ko indi sa pale bii wum sa kopparfoor def ko ci sëriñ bu la seet si rek buy dem ci bis jox bu lekkee lu mu ñaane su dootu nangu moo tax sëñ Tuubaa ne ku bokk ak ñoom seen taraanga fii ci adduna yawmal qiyaam buñ leen di toskaral itam toroxal yéen a koy bokk wala ma ci Masaalikul Jinaan képp ku bokk ak nee na kilifa adduna yii seen taraanga yi adduna ji nee na ba yawmal qiyaam bañ leen dee toroxal yéen a koy bokk moo tax di lekk seen alal yi léegi la wóorut waaw wóorut ñun nag kon jaay sàngara jigéen bi jaay boppam yooyu yëpp daa xaram lépp looy jaayee di ca naxaate lépp loo xam ne ba nga koy jaay da nga caa naxaate loolu daa xaram yonent bi ne man xasana fa laysa minna képp ko xam ne ne dañoo nax wala nga nax kenn sama xeet bi bokkatoo ci man Muhammad yow mi jël say lamp def ko sa bitig boo xam ne or na ko lamp yi tàkk yu xonq yu weex ku gis marchandise bu rafet lool nga xam ne attan na cee fay lu ne su jëndee ba dem këram xool bokkut ak lam gisoon da nga def daa xaram de na nga ko may tëdd ko de loola daa xaram yow miy jaay lem jaxase ca tàndar ba daa xaram yow miy jaay dugub fexe ba la nekk suuf lépp de suuf nga jël sa saakub dugub boo xam ne 20 kilos yëpp suuf la 30 kilos ya nekk dugub nga peese muy 50 kilos da ngay def daa xaram de yow miy jaay këriñ def loola yow mi nga xam ne da ngay jaay ay pièces détachées benn waaye ñëw di jënd loo xam ne 5000 lay jar mën na la bindal ne 20000 la jar ma jox la 20000 ma jox la kees ma jox la 10 000 nga am ci 5000 man ma am ci 10 000 fekk 5000 la war a jox nga bindal ko loo xam ne ni wóor nañ ko li nga ko bindal ak li muy jar du benn ay boo daje sa borom daa xaram de te aka bari ci réew mii bindal ma lii lay jar waaye bindal ma ci nangam lii kat 5000 lay jar waaye bindal na 20000 lay jar après man lu may def ma bind na 20000 la il ma jox la 5000 la jox la 10 000 su ma demee la borom 20000 la am naa ci 10 000 kee am ci 5000 ba mu jar ak 5000 ba ma ko neexale sawara nga ko jox de moom mi ko jël sawara la jël moom la ñu fausse facture ni ko droit yi bañe noonu la ko l'islam bañ parce que lu xest la dafa xaram ci jullit bi mu koy def yow mi am produit yoo xam dafa primé wóor na ne li ngay jaay date bi ñu waxoon ne muddatu salahiyataha jeex na kenn mënatu koo jëfandikoo ndax dañ ne woon date ba date sàngam perte nga xoos ko bind ci beneen date xam nga lay xoosa sa gëm yàlla jamono boo xam ne yaa ngi jaay dara te di ci ndax jullit di sensé date yow wala ngay sax nangam jël sa gom di gome sa gëm yàlla gi ngay gom parce que jàppoon na yàlla gisatu la te yow yàlla da laa waxoon ne foo nekk maa ngi lay gis kon boo beree wér di def loola nga jàpp ne yàlla gisu la mooy gëmbatoo gëm yàlla sa gëm yàlla nekkatu fa moo tax yonent bi nag koy njaaloo ko ne jamono jëmi njaaloo gëmatul yàlla kuy naan sàngara jamono jëmi naan sàngara bi kuy sàcc jamono jëmi sàcc gëmatul yàlla ndax lan yàlla la ko xaraamal nga laqatu di ko def nee na xanaa da ngaa gëmul ne yàlla mi ngi lay gis boo ca faatoo rek faatu wàlla nga ca leen bokkaale faatu wàlla nga ca leen ñàkk gëm yàlla te jullit bi jéego bu mu jéego da caa war a xool yàlla jéego bu mu jéego da caa war a xool yàlla tax li ngay jaay da nga ciy xool yàlla da nga ciy bàyyi xel yàlla lu périmé baaxatul loo xam ne lii wóor na la kenn waratu koo jëfandikoo ba di ko jaay di ci nax nit ñi naxoo kenn sa bopp ngay nax nit mën na ko lekk faatu yaa ko rey de yaa ko rey bu doon lislaam dañuy attal lislaam dañ laa war a rey waaye duñ attawul islam laïcité la dañ lay bàyyi ak yàlla ndax nit nag lu mu def te tay ko
te moo ko tey wóor na lii moo ko tey nag dana naqare li jënt de kon yow miy jaay bàyyil xel loolu de bul fekk lu périmé nga koy jaay yow mi jox tiise tailleur bi da la ko ñawloo 12 mètres nga wàññi ci 2 mètres denc ñaw 10 ya di kolkoral sa 2 mètres yooyu day ëllëg fam la jamee xamoo ko boo ko xamoon da nga jël 12 mètres jàpp mu yëg ñawal ko ni mu ko bëggee waaw te bari na loolu ñu bare ci yu mel noonu yoo xam ne dañ koy def woyofal ko ñàkkal ko solo defe na du dara fekk na lu rëy la yow mi waa ji ñëw di jënd ci yow amoo lu muy jënd nga ne ko am naa ko mu ne lan lu muy jënd nga ne ko 5000 mu yëkkati 5000 jox la nga dem ci bitig ba jënd ko 4000 def nga lu xaram de li nga def daa xaram de islam nangu ko de yow mi nekk ci internet bi yore say marchandise di ko publier waa ji gis ko ne la lii dara rafet na lu muy jël nga ne nangam ma yónnee ma xaalis bi ma yónnee la ko déedéet daa xaram de fii ak adduna la marchandise bi ba nga teg sa bët soo ko jëndee daa xaram kenn du jënd loo tegut sa bët saako bii laa lay jaay la ci nekk xaw ma ko déedéet boo ko jëndee daa xaram de internet bi lañ ciy jaay tant que waa ji andulu la ko ba nga teg sa bët daa xaram ndax mën na la koo jaay mu ñëw bokk teg la gisoon ci internet bi mën na la koo jaay nga waxaale moom pare mu ñëw manqué loo tax lislaam nanguwul loolu kenn du jaay al majhul loo tegut sa bët loolu doyut de internet fata dara mën ngaa fata sax marchandise su jàmbur mu leer lool rafet lool waa ji gis ko defee na lii la mu ñëw andi la loxo da bokk teg loolu te léegi nag jamono ñëpp ci internet la ñuy jaay dagat na de kenn joxewul xaalis bi ba mu gis marchandise saa boo xam ne gis na marchandise bi nag ba mu gis ko mu neex ko mu fay dàkkal waaye yónnee xaalis bi te marchandise bi ñëw daa xaram damaa am conteneur bi ñëw Italie jënd naa nangam ak nangam wax ñëw publicité ko ñëw gaaw na lu muy jar nangam mu daal di fay na fay leen dafay commande ba déedéet daa xaram de tant que ñëwagul ba nga teg sa bët daa xaram ak loo wóolu waaj ndax bata bi mën naa ñëw ci yoon wi suux bata bi mën naa ñëw marchandise bi yàqu ci yoon wi bu ñëwee nga jox waa ji xaalisam coow am seen diggante te lépp luy indi ngéeroo ngay ci diggante ñaari jullit daa xaram sa tool bi ngay bay tool bi ñu rëgut jaay ma tool bi sa mango yi ngay gi mi ngi commencé rek sax di ami doomi mango waaye ñu rëgut ba xam mango yi dana baax wala du baax lépp lu mel noonu boo ko jaayee daa xaram de da ngay bàyyi ba mu ñor ba mu wóor na ne weesu na yàqu nga sañ koo jaay loolu lañ ci mën a wax ay junni mbir la te loolu lu jar a xam la parce que jullit bi lu muy dugg la ne daa war a xam la ca dagan ak la ca daganut ndax ñun ay jullit lañ de ñun ñoo nangu ñun ñoo jaayante ak suñu borom ñun ñoo wax suñu borom ne ko ay jullit gëm nañ la yow yàlla laa ilaha illa allah li muy tekk mooy loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bàyyi laa ilaha illa allah firiwul wax ko sa làmmiñ nii moo tax mu ne al imaanu maa waqara fi qalbi wa saddaqahu al amal gëm yàlla ca xol lay nekk waaye lu koy dëggal mooy jëf kon bul def lu la neex jaaye nu la neex jaaye laajal lu dagan ak lu dagan fasalu ahla zikr in kuntum laa taalamun la alquran wax lu ngeen xamul laaj leen ko ñu xam ñi xamit buñ ca nay nañ ko waxee na leen ko yàlla digal buñ ca bëgg dara nañ ko waxee ne leen ko yàlla waaw moo tax nit bu xamee dara ñu koy def loola nga xam ne diine la ci yoon waru caa fayee ko dara miraas sax waroo caa fayee ko dara parce que moo jullee yam képp ki ngay dem di miraasal moo ki ngay jiite jullee yam képp jaamu yàlla la rek moom nag su ko neexee yëkkati lu ko neex jox la waaye fay ma ca dara daganut am na ñu koy def nag ne ndax liggéey la waaye nag li gënoon mooy bañ caa fayee kon yu bare yoo xam ne ay comportement la loo xam ne l'islam nangu ko léeg-léeg bu ñuy wax nag dañ naa la o ñi moom dañoo ëppal ñi moom xanaa lu ñëw rek ñu ne daa xaraam wallaay li xaraam nag la ñuy wax li yàlla wax dong la ñuy wax li ñuy wax lépp mu ngi ci alxuraan suñ borom du xaraamal ci yow lu dul sa njariñ du la digal lu dul sa njariñ lépp lum na la bàyyi ko sa njariñ la lum na la def ko sa njariñ la suñ borom buñ doon jaay ñun ñëpp lu xaraam du ko wàññi dara ñëpp buñ maasoon di jaay sàngara ñëpp buñ maasoon di njaaloo ñëpp buñ maasoon di jëfandikoo riba ñëpp buñ maasoon di lekk yàpp mbaam foofu du wàññi yàlla dara du yokk dara ci nguuram bi ñun ñii lay wàññi ñun la yërëm ñun la gis oto bi nga yore sax dañ naan la bu dee essence la bu ci def gasoil bu dee gasoil lay def bu ci def essence am na boo ko dawalee nangam baaxut machine buñ la jaay dañ ci def catalogue na la ni nga koy jëm ni nga koy jëfandikoo soo ko jëfandikoo woon nii mu gaaw a yàqu waaye yàlla bi la bind moom itam daa am mode d'emploi bu mu la def ci yow
ne la lii boo ko defee day baaxu ci yow lii soo ko bàyyee moo gën ci yow kon yow ci yow la jëm yow lay dimbale xamal ne yàlla du def mukk dara loo xam ne moom pour boppam la lu mu def ci yow la loola nag mooy gëm yàlla loolu nag mooy nangul yàlla loolu mooy nag gëm yàlla pire nga xam ne lu la yàlla wax rek doo ca xool la da ngay xool ne yàllaa ko wax jeex na lu la yonent wax doo ca xool lu tax yonent bee ko wax comme wér na la ci moom la jóge rek jeex na dëppoo nag sama bànneex dëppootu sama bànneex damay def rek ndax man la sami'na wa ata'na moo tax suñu borom ne maa kaana li mu'minin wala mu'minatin isa qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim ab julit bu góor ak bu jigéen yàlla du wax defal nangam nga naan naataan mais wala bee wala déedéet sami'na wa ata'na yàlla nu yàlla xiir ci loolu yàlla nu yàlla xiir ci nangu ndigalam yi bàyyi tere mi yàlla nu yàlla xiir ci nangu ndigalam yi bàyyi tere mi yàlla nu yàlla xiir ci nangu ndigalam yi bàyyi tere mi ñu xam ne yàgg wiiri wiiri jaari ndaari wiiri wiiri jaari ndaari mooy yàlla fuñ jaar dem kenn mënut a daw dee lu ne mën nga ko daw waaw ba mu des dee lu ne rek laa qul inna al mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum dee gi ngeen di daw day dajeeg yéen nga won ko ginnaaw di daw mu ne la booy daw itam ma dam la aynama takunu yudrikum al mawt walaw kuntum fi burujin musayyadatin soo yëgoon ba ca kaw fa gën a kaw asamaan sa laqtu fa nee na dee dana la fekk mu ne boo tëddoon sa kaw la barasa la si kutiba ala madajihi xattlu ki yàlla bind na faatu bu tëddoon ci kaw lalan tam dee fekk ko fa moo tax mënoo daw te yow laa tadri nafsun bi ay ardin tamut xamoo nooy faatoo xamoo fay faatoo fi may jeexale mooy misaal boobu ma leen joxoon ci nitu yàlla ga ak taalibeem ba nitu yàlla gi ba mu toogee taalibe bi ñëw toog di waxtaan ak nitu yàlla malakul mawti ñëw di waaj jël si ruuxu taalibe bi ne sa mu dugg ci néeg bi toog jox loxo sëñ bi waaye taalibe bi moom da ko jox ko loxo da koy xool rek di ko xool rek ba mu yàgg mu rosee ko ndànk génn taalibe bi ne sëñ bi man de damaa jaaxle man de kii bi mu ñëwee nuyu na la man nuyu ma te man li ma jaaxal may daf may xool rek man rek la doon xool yow xoolul mais man nag lay xool lu xew ma ne ko kii de malakul mawti la malakul mawti lu ko fi tax a ñëw ma ne ko sa ruu gi day moo ko tax yow mii da lay waaj a jël boo sëñ bi nu may def ba mucc man yow laa yaakaar nu may def ba mucc malakul mawti ma ne ko xanaa lenn rek mu naa ne ko ñëwal ma daggal la bii nga daw siin ba xam làqtu ju foofa mu daggal ko bii mu jël avion dem malakul mawti ñëw jox loxo sëñ bi ñaari yoon nu góor na ko jërëjëf sun borom damaa waxoon ne ma kii naa jël ruuxam nga ca siin ma doon jaaxle nu may dem ba fexe ba mu dem siin ma jël ruuxam nga yóbbul nga ma ko siin pour ma jël ruuxam nga yàlla gi noonu ay yàlla buñ ko xamoon te nangul ko dañuy noppalu suñ borom mii suñ ko xamoon te nangu ko dañuy noppalu soxla wutti ñun dara lu dul ni nangu ne moom mooy yàlla rek luñ mën a def ci àdduna suñ ko tuubee te nangu ne yàlla rek yàlla jéggal yàlla mooy yàlla kenn du yàlla ko dul yàlla yàlla na yàlla nekkal allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا سوء التوفيق يا الله يا مالك الملك يا من جل عن خوادم ارحم جميع الوراء ارحم جميع الوراء ارحم جميع الوراء يا هادي الرداء اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا أسبل ستوري أصلح أموري كسر قيور بلا كداي يا من أجاب من استجاب هب من الإجابة سنداي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره مقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون